Sotu Bakara. Aya kema fula. Nyat temir aya. Tanto bana sawa. Nyat fanwera nyatu. Ana bi abe bula rola ko lo kono. Mune bule gi mu ngay waxtan sindiru passé. Ana bula ko sol. Ak di jigen ni ñu passé. Wal walidatu mu so sun de la mu solo. Ya señ bi mune ñi nga xamantene dañuy nampal jigen yi nampal. Kay mu fa mune. Mune jigen bi mu passé jabaram. Ana ndé na no bula. Bim koy passé mu ngoy passé ak lire. Ko so sun de rol. Fo mu ngay namp. Musola fra futu la ki doya fek jigen bi mu ngi bugga sek benen goor rocio dum belafa na la muso kan lila mo te jigen goor gi tam mu ngi buggu pour muy tedd ak jabaram ñun do me yabla ko kanam do buura ah ki ko fatane mom mu ne len ha bu len bur suma bu len nek suma do am dom ne dara ma ñu yalla ndion kana bu fekante na ya ngi nek ci set ya bi dal bur nek suma dom yalla e bo la ngal mu ne lol nak la ko gaay di terele wal walidatu sosun ulula musulu mu ne jigen yi nga xamantene ñoo jur yor gene su sosun do ñom dal nañ nampal sene dom awlada hunna don la nañ nampal sene dom hawleen san jefula manam ñaari at ñu nampal len kamelen men kamal do men ko kamal ñaari at yu mat sek don bi ñen do koronto ne ka be nano data la fata ndi amana ki mom mu ngi yakamti pour faire lo domam bi ñen do man koronto way ki mom yakamti wul ñe mu so bula so fate jabar sa wandu mu solo legi jabar jambur la de la de nano men babul mu ne salli bi nga xamantene mom la yore sa wandu mu solo ah legi da na nga xamne jabar jambur la arab wol dal tanen na mu ne arab yi tam nañ de capital mu do wa capital bi ramu son ñom sen jabar yi yoga su sen ram ñom buñ de nampal de wol wala be neke te ñom ak sen digante jabar dal ñom jur rek mo fa nek su sen di toj nampal ne ku fa mu so wul ram mu ne jigen bi su wasine tin dan na ñeneen fukki fan abad na ke won ko da fay dug ci negu goor aba don bon de mu ngi dina feral domum wala ne don la kan ci mu ne lol motax ñom sen dom yi dañuy jégué ñoo torop su mu fa sama sa ka wul dina ci jigen bo xamne at bu ne de wasine ba fond bi ka souson mu ne yayam ci bopum du ko den nampal de la adola mo ñom sen adala kontu dem bindanol solo ñamen ñun ñu amé suñu bindani tuba ko nda mu tu ci tuba ko ci rew ta la mo soone sa jabar fanal ka souson la tay do yo ñom tammi dañ dey jëlal sen jabar ku len di nampal la ba ni abula way soko passé avant ka ba don souson mom ci bopum mu bëgg nampal domam da karola jor da ngay dañuy fay wer wala saw wala atmi tombe eta passé ko ba bon la gona amana yow mom da ngay téla doylo pour ngane da fay dang koy feral ci tél da famen ka karojo yow baay bi nga xamantene ya dé fay wer bi ata man beté adé na no béka lol nonu baaxul ci lire bi wala musolla la fi rasul sun roy me wala jigen bi mo bu wo pour nampal bi yag baaya e bata karojo la kamé ñamen karojo ka fi ndax ndax mom dañ koy fay par wer nu muy yag rek da fay melni wer bi day gëna guddu na lu walida mu ne su fekente na am juwo ngeen ala ko sanje fa yalla dal neena ñaari at bal nal ma walu wal su fekente juwo wu len al kam ben ben ah su boba da li ngeen d'accord sanje ki lan kare woro manam ben at ak juroom ñaar juroom ben wer na be bi dara di nono fekente na lol dina bax ci lire bi wala men da sa sanje wala lu manke ñaari at ba nal walida way su fekente juwo ngeen sanje fa bu boba ñaari at la wal hawlan sanje fula mu ne ñaari at tamelen men fulo kam ñaari at yu mak sekk le man moyen way li ñu ngi koy defal ko xamne arada men la fita ki nga xamantene mo buggu ayetim may tim mandiro te mu motal de arada da susun lo manam mu matal nampal bi ñu la fa susun do tim ma so bugge nampal bi mut sanje fa lo ñaari at la de na no la kono na la susun dro mu ne ye lire eumbu bi ak nampal bi rahmul hu salatu salatuna sahara kartan sabala dem na bo fan wer wer o kartan sabo mu ne fan wer wer bobu nende na no e karu oro la ke kono lire bi so ame mate juron ben wer ci bir a huluta mu dadu wosen ñan na susun dra war nañ ko nampal
karamu ane nan manam ñaar fukki wer ak ñeneen loolu fa jëf la loolu moy ñaar at fa ya tan sa bossi su ko defé fan wer wéréy jot min de na no mi da kono kono mo su fekk na lire bi dafa yaaga ci biir bi fa kar tanke je bam def fa fukki wer ala sosun dro mo nampal bi nak ci da no karamu mun na mc ñaar fukku wer ay ke kar tanke su ko defé loolu don fan wer wer kono kono na ci da men mu ne li nga xamantene bir bi lolou la manke wala fa la fofu lolou da fay yok ci nampal bi kono konto menta mune bir bi app bu mu jël abata kan fofu lolou mu ngoy jël ci nampal bi wa alal mawlud lahu abed dindo famaye mune mu ngi nekkal bayu xale bi lire bi me mu so bla na la dena no su fekkentene da nga fasel jabar bi jigen bi ak liram kana fam bele bi mu bul nañu ki ñun ñep suñu dom la risku hunne tel bo de mu so harjela mune wërse gam jigen bi yow ya koy def e bala so sun dro jola mune yaay fay nampal bi kon no wala muso comme su fekkene dana jigenu jambru bay la muso men be bulu mune way sa jabar bi nga amé a wulute bulu mune wosen e ma bula fa sewloko o buga jo so sun dro koku nak dum ko fay ci nampal sa ko nal la adam sutu su fekkene dana du sen ada me ba di la dola mune su fekkene yang koy jox kenen e ko lo jode koku ne fay de ba na beta bulu way su fekkene ya ko yore du ka jo koku do ko fay ba ni na tola da futu wala waye su fekkentene tago nga ak mom ci walu sey sa mo su kensen na mo mune mu don jigen ni rek wala wandu mo so wala jabaru jamburu na ba so sun do mune suy nampo e bala jote na yow da ngay fay nampal mi ana la fero fa ak tammi di nga ding code bi tammi ding ko fay e ba ni la de na no be da ñin na mom ak lire bi yeb da nga len dundal resko honal ci mo so la harje mune ngeen wërsegal jigen ni ok so to honna na le feto fa ak tammi ngeen code len konto mu jellat mom app bi ñaata la bil maruf hakil lool de yefo xel la rek tabri joram mune li ngeen di def ci ndab bi futuna fu lool ya manam li ngeen di tan bi ngeen di fay sal bayon ak tammi yere yi ngeen di dag pour julli julli sun deram mune li ngeen di def tam pour ndogu yi amansama mune yoy yep amul app soto na am bi rek la en ana hatlama ak tammi xel sayba jelle di la la mune ñaata nga koy jox tabir joram li ngay joxe pour lek bi fo wi rek len nam bang ndax jouni la wam dakar kaolak ya dakar kaolak fo ka wi rek len ne di ba ndax ñom jouni lañ dey joxe bang abe ke won lepp lool la wara don xamni be mune dedet de do ci wi rek ngay tabir joram amna ko xamni da jouni lay def pour lek bi sen pass bi ala muso ci jabaram bi sondeeram ci ndogu bi do ci wil tank amna ko xamne mom fukki jooni sa lay def do ci dafa wil ñenni na dañuy manke lool ba so do la yaa mu ne ci am la tolu rek atama suma nekul na luñu nat bil maruf li hakil ma ya konto li yef xel la rek la to kallifu nafsu ala ma mo batan de mu ne yalla sonolul kenn de illa usla fa mo ci menno luddul rek nit ci lu mun nal be ñobul futuwal mu ne su ngeen nekalante ci sey wala futuwa bandale wala sey bi taxna dafa man bal tema e pass bu nek sen digel al grand ñoo toro mu ne bu len lorante ci lool ala mal toro yalla sonolu fa ken ye men no yow li nga mun ko jël dépense lool ngay def sa départ kana mo ta jibe bu xol nit ñi sen boss bay sa rôle man kan ndax am ami du ben bi até bu lu tay amuloko dépense bi e pass bu ndaw nga am sama ne firinda ele so amé dara dépense ba di nga def dépense bu xani tara dal bo la ñama mu ne place yi ñi nek yep sax non la mel loi ciel lemba waye loisé la ba wala tarad la wala dekk waye ila to la gara dafa tolok yow sa am am rek molu kana ño deten du wala ni buñ xatalante ci mbir yoy de ibna ku yala dina ñew xulo atano te duñ ko mun ki wa ma men so mu ne gor gi lum amul ala to do ma ci te am amul amul fu agu fo te kay da ñu no ñam nga ne ko daf lay dundale comme nonu ay fata ay fere fata ñam mu dal la oddu comme nonu al sina ku yala mu ne di ngeen ñew xulo do atano te du ko mun ba ma so ndax amuko la to dara walidatu al kana wulula muso tora de bulen sonal bulen lor nga xamantene moy ndey lire bi ala ñu muso mem bula mu ne jigen bi ngeen fasse ni di wala da di wala ko kan ci ngir mbiru domam bi tombe muso ñi amana jigen bi bi ya bula di ng ko fasse anan de na no ak lire bi na ya don so son su nampale domam bi a don topoto su ko topoto e ko be di ala lol mo koy ne atul be di ng muta kula mom moy gëna mëna té liram dina ba
do dan bu denen yaay a toro kan way pour sonal ko ikam bendi mo tale bul ko damay jël suma dom mba dila namu su dol ma jox ko suma benen jabar wala mba dama su dol wala ma jox ko suma ben sœur wala ba susun dila kok mo koy nampal ya tabulu na nangu ko ci mom a toro kan pour lor sa jabar bo ala kan ala kan mo ne bu len def lol wala mauludullah nan din do fa mo ne way tammi bayu xale bi tammi ba fana kana fa tora mo ne yaay ji tammi bu mu sonal baye ji de do la di ha do la ko sa ngir domam bi ngay mbé don sey le man na la delo sa dom wala ne ba susun la wala suma koy nampal ay ko di bal fo mu jël xaal bu bante ma ci kaw même be tora la xaal bu wax amante dina ko lor ay kana wax mo ne bu len def lolu al damal kana ño tora yeen yeen ne bu len lorolante même bal ke li nek sen digal al kana ño batandi bu len sonalante al di ngol ko kam ma sen dom yi wala lu warisi ada kiyata alaka mune mu ngi nekkal ñi donu musofa musobula manam nga fasé jigen bi ana dem ak domam e do la ñan no susun do dapan ko ya warona def dépassu nampal bi yep me ñan no ci la ci wara def lool ni o faata koku su dewe même ba da kiyata la ki ko wara donu wala be lolo da koku mo wara taxaw lool fa din keba ndax domam bu magla fa fama wala bayam fa doko wala rakam e do men lo da furo no do yow mi taxaw ci placeu alay susun do denano la jo moy nampal domam bi nga xamantene lolou lañ wara fay rebe lono yow ya ko wara taxaw wala war sa be keda la kan mu ngi nekkal ño xamantene ño wara donu misul zalaka furo ñan na meñ ño kela lu melni new bi gañu mom limu warona def fayna alada nañ ci wona muso la fi da mune way gor ak jigen ni suñ nango def dara men ala muso talata manam ci fasé jabaram bi susu dima be tem sen digenté am xala buñ wara nampal su salan da fatan do mune pour feral ko ka dabon de sunjor pour ñu feral ko ci wéne bi antara da ci kër bi ñakang na do lo xamanteni yeen ñaar da ngeen di gëreem lool de min xamay fu loobul pour yeen ñaar da ngeen di gëreem lool fu loola son yeen sen nangu wa auto sawra ni safu bo pare ngeen waxtaan ñu wakira mune su loolu amé fala gën ha kasité su boba dara amu fale allah may fu loota du ngeen am benn bakkar ci yeen sanji fu lo ma ci ñaari ati de matul ba si dafa dan di lool way legi mat na pour feral ya ñol fa dan di la moromam bi dañ leena feral nak ay al yalla ko ka ja legi ñaan waxtaan mbiram al be sonda ñun ñep ñu nangu kasita je lolu du problème xana ma fañu fulo ci fekante na sa matul ñaari at wen aratu na la fida mu na su ngeen bugge anta stardo al be susu ngir la do la ñu leen na fay nampal kat awlada ko adunga pour sen dom bi ku koy nampal ene mo somente la da moy ki nga fasé jigen bi denano bal tema ma tay sen digenté am lire e ka baye la fra denano dira dole la susu ngir yaayam dama bugga jox lire bi kenen pour mu nampal ko fala dina hakasitu lol tammi amul ben problème alay ko atul ci wala ma wala ci kaw gor ñi iza sallamtum manal be son di la fekante ne di ngeen joxe dara a teeru alay men di mbir bo xamante mom ngeen joxe bil ma'ruf hakki ma yalla ci walu xel ak xel bu rafet ma ko be ci la hakki ma ko le koy def mbir bi mbiru xel aman ke be denano taala bu toraro la kam ne da ngay jël lire bi ci pour lor yaayam ta fi do la bu boba lol du problème tan day ke do la so amana amna benen jekal na ka ba ne denano ke la ma ño yalla ko bugge yore ak tammi ak ci set ya ñen ke da sa na tombe mune amana benen jekal gogu du nongu akanta ba ma badande furu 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 mu sonal yaayam ci sey akanta fo ko kanan do bura ah amana mun nako wax ne bul nek suma do bay wadden da ya bura wadata ji wala haji do mom du do mom de mom su ko nekke sa mom lol du problem wala kay ko be dena no tala motax nak nga bugal jël li ya di do la na jox ko kenen tassi do bu bo wa lol du problem tassi do bu du problem atole ko lu ma ye lol du bakaru yeen iza sallamtum mana le son di fekentene yeen joxe ngeen a te wale men di bi nga xamantene mom ngeen joxe bil maruf hakil ma ala ci walu xal bu rafet o ka fi tawana mu na lol du problem o taqullal fi fil alam na ngeen ragal yalla wa ala mal fi ñel lo na ngeen xamne anna allah qala ne yalla de bi ma fon fi rendi lepp lo xamne tamalona nal ka ba mom ngeen di jeuf basira be jeuf yalla mu ng koy gi kema fu la tan sax ne sala ñaar te mer fanwer ak ñet sortu bakara sortu bakara men na la mu so tala mu ne ko xamne dafa tagok jabaram e don kokku lañuy wax da
ba ni ramu so debul waye sa jabar soko yore rasul sun do ke lay mu la wara nam falal kon ala adamu mente mu na xana sen adam mu don dara ci ka di dolal ne dañ koy jox kenen ko on bando wala e ka nono dolal di ya fam yenen sow yi ko day jox wala do mo fen do wala yenen façon lek pour ñen kama capital mu so pour li jigenu capital e ka detal ñom dañ de xat mol man karam ni ñi jangu ñi de wala ne man ke mota amuñu xel dolal jamano ñu no suñ jamano bi amu so den non jigen yi ndaw yi man beewul wo da ni nek ci wosen e be tuwa do ko ñom ñu ci liggey tuwa bi e be dubai tay nan na ngay dem dubai dem ak ñew e be business ñom ñu ci business yi di dem e be politique ko ñom ñu ci politique yi di dem ka de nanu economa karaktan pour mu bir fukki wer yesu su ndoke karmo sanji fula nga dadi nampal ñaar fukki wer ak amu fay tane la do ko sama non ben ñom dal duñ ko mëna yobale ak sen liggey ni la kon don kon ak sen demak dikki li hakilo ye jamfa ne sen xel daf la na wor ngana photo ne ah ñun buñu sey photo de to wat wala sey bi dal dafa xat abata wat tan fek ay te choona bi dafa bien baake kala e kala la mune an jabot bi daf la de tak sanji wi lu fula koma mune ñaar jooni at le gëna arabo capital molo arabi nitu capital wolu sonda ñom de nongo nañ yewulu na jur ba te kale la waye sa dombo du la kale e be binda no la tala da ngay jël ab binda ak e don soso muy nampal sa dombo e kajo nokoy fay bi la annab lay musa ñol bi depuis ñom annab lay musa e be kera wala ñaka ñom ñep non lañ nekké ki la fam yonante bi ci bofam ata da soso sa e santo la to dem na ci all bi pour mu namp ji fofu ñe ay at baye capital musa la ndax mom yaayam jigenu capital ba ñu jamano bortala mel waye tay jigeni li tax ñu daw ko fudo bal ya ñaka sey ulu balya ñaka jur ka family planning di def ay family planning ñen ka man kana ulu ngir ne bul am ande de nana ben de tan bir te nga ne lire bi tam def len sama ndere be fi te yow yaangi busy ulu muna jural ya soso mbi ñu nampalal la ko e fi di mo beewulu sanji dandan bo ba di nga muna jur sa doomi ci at bu neew sama sa fi wulu muna at bu ne di nga jur sanji fula demba ya muna ñaari at bu di def di japp sa doomi e be bamba no dala nga jël bambaani xanu men be karawala muna ñi jang sa Senegal karam bi kalfa ban mune Senegal sen jang touti du jeex même mo solo kon ya karam ban de fru wa dat la suñu waxe ne suñu jeexale jang ci lañuy sey do def yalla mune sen dom du bari karam na fru sa bagnola mune jeulal sey bi nga andale ko jang ne ko no kuliar su fekke ne bir bi 10 na yo lay fodi ni jox la lif ni wulu da so wosine ya bamba no ta nga jeul bambaani ay di on topato on topato sa dom ya tele la karam no continuer sa jang o non total ka mune bu ndeuk ba non la ko gaay de def ela kess ya sen ñom dañ mous mbé ayo mento mune ci ay buñ nekk ni wallazina soro bakkar han soro bakkar lañ nekk ba leen wallazina molu menno wa nit yi nga xamantene sa be bi amala menna mune ñi muy waxal legge pour am so moy ñi nga xamantene dañuy teñ ni mo ke fas nit ki su jëkërem gañu ala ado ci ñaan ada bi naka lay mel wallazina tolna mune goor yi nga xamantene ci tawa fone yara ba do tim ñom dañ matal sen waxtu ñen ko atul ciolu kon si yeen jige goor yi nañ ci ko faata mu ne goor bi su deewé way zaru ne touro ci ñu baye azwaje mu solo sen jabar yi ke men faata goor yi gañu ala mu solo mo si jabaram a adun den ka mu ko mu ngi tedal mom am adun den ka ndax teddu tak mom ay din sota la amna amal na ko dom amal din sota wala amal ko dom nga tarabbasna ko mo solo si la may mu ne jigen yi nañ xaar bi am fu fihim nay fon la lu xaar sen bop arbaata ashurun karnan boñ am ñeneenti weer wa asa nan til tam ak fukki fan ne formo solo mu ne sude jeeg la ne jongolam manam sude ok sude gor la karaf la til lu sude gor la wala sude jam la ñaari weer ak juroomi fan dañ ñu ayo kana mu ne bala aya bi di ñew son nañ ja waado mu ne ci wa time bobu yepp so ñu kee ne mu so fa nañ ci wa la lomel mu ne goor bis bu mu deewé a ñu jaaro bala benen at bi ada yo ban nawal mu ne ada bi ci lay jé son ci kilo ben at bi mu karotil tan ni seydi tay de fukki fan la ak juroom ñett ci weer après
manam April 2021 nanki wa farabi su begante na goor bi deena tay soni ja waro musi tanu soni ke denu me karomen bina ni kon benen me wer bi ñew til tan nañ sey fukki fan ak juroom ñet adabe banno la ada bi di je til tan mune fukki fan ate ko la du sangu ate pare la du solo ata radu la fitala te du balé place a 80 nodi ñam e nek di tilim nonu fona findi dalo ado bo mom ci bopam su genee ci adabe sol même baba la moy yere yim sol ni a fayu lokal ni ko joxe bu xaj son kan en fait son kan en studio set bi ak tilim bi u lon yo fasada da ñaw ñaw xaj lu mu deugar deugar bakam akafa daf dede benen di nona mune bi dina bi ñewé wala tala mo ñew wañu afiand mo oyofal ko karnantul ta mu def ko ñeen ci wër ak fukki fan mol be tuba dure mune ni ñangi europe de yow mo soñu na jam yow ut nañ ci jaba xani medun din kan ci segante na sa tilu ñok ñom futu wasi da waye biñ také seen e faad nga de abe furu ata dañ la wara teñ abe furu na flo jox da ko wara fay ci tan abe keta day dañ la wara doonu tan mol bor futu ci dor fa am na ñu jëgé tak sey legi e be sey na ñi ngay ñibi accident kera accident am ke wa faad goor gi de mu sobe kera furu ata jigen bi dina jël teñ e wala furu na flo di la te dinañ joxé tanam abe ke keta te dina doonu jëkër bayyi ma bula ndax bayyu ko e faad da nga de fa za balak na nemu solo fuda da mo ne su fekkande na jigen yi aga na ajala fu ne la ado da wala furu ada si sen ada bi karnantel da moy ñeenanti wer ak fukki fan ñu mo sari ala de mo ne li sari ala de ben ko nga sali mo ne suñ ne ñu julli e ko nga son bu kene ñu or wala ñu fogné mo ñu wax li yeb mo so kara fonte be da na til tan nan ne la jigen yi bu ñu wax ne ñu man de ñeenan fukki fan rek lay am mo so kana fo konte be sanji mo mele silan ke le farante fudu la jigen yi bu ñu wax ne da na tok ak lu mu suma jëkkal mo gaani duma seyat ane ala ya fu ñu daw ane yalla num ko waxe emal ci fu fa za balak na nemu solo fu dara mo ne su jigen yi age ajala hun ne la ado dans le fouria sen apo ada bi fala gina hakasite mo ne su boba amuñu ben baka ale ko ato le kiolo kan moy ci sen kaw jëkëri fi ma fento ci kaw lo xamne fal na mo solo menke ñom jigen yi lool lañ def fi am fu sen ne fonto ci sen bopu bil maruf hakil mayal manam ci walu xel al kana mo solo mu dako la ne bu len jaxé jigen yi dara karnantil tanko manam bi fu ay ñeneen fukki ñeneen ci wër ak fukki fan ne be ado ko mu ne ci nekké ci ada pardon bu solo fiération ak lu xet bu neex te wala kera yoy nga dul def bay la moya waye sa nité ya bi te wala kera lolou mën nga continuer def lo eta tamala de do tukki tamit eta lala do teud soye bandala manam do teud ci gënaaw kër bi wala te balla waye dula bañal karam nga dal pour nga dem ci école bi ate balla dula bañal biro hôpital pour nga dem ci sa office bi ate balla duñ la xagn farotal pour nga dem ci sa faro cardinal ci dem sa gardien ibo findo le kel yoy genn yoy di ng ko def bay be la la waye di nga teud ila bono ko sa bir neeg ngay teud ok ya ci sa jekk karnantil tan mune nga def lolou ñeneen ci wer fukki fan san dongo kaw kaw bi sangi fulo bay ñaar ad nawet bu ndek bi ak ma fa je jekkalam gañu ci ka canada faro nana ko bu mu dem ci faro tra lañu na fa lañu na sama beti ah kon rende mom nawetam rende dina ya ci kando moy nord bi akabe cardino da mune dina def gañu ita canada cardino ko bu dem ci gañu karnantil ta mune ñeneen ci wer ak fukki fa allo so nga cardino beti ñara ak bobu gañu ni day yahu ndak ya balu wala te lolay dundé ani wo alwete mo te amo jirim yu akara mar mu ngay dem ci marché karnantil da ñen ci wër al ka canada marso nana ko bul dem ci marché abe boy la lako dina dal de abe bureau de offshore bureau bi tammi mu fa ka def afurial nana ko da ngay teñ a canada offshore bu mu dem ci office bi loi manso loi bi nongul lo ko bala jokund ñu ne dañuy dog bu fen walé ba bay la jossé ñu koy dakh ci wër bi ñu ro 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 ay wala dina din ko lor de aba be ke la yoy yeb dina ko def a kané paré bu mu solo até ata balla wala uniforme mo do wala lolou du ko téré sol ñooñu son uniforme ni leptan noy toni soro fegante ni leptan bi dafa am wala do ko dula wala liggey kay bi am akane sera mune bu sol defa ay xet akana pare ke mol ñawé bola fe mel na sol bo xamantene nit ñi dinañ yému ci mom akane la wandiya bu teud bu fanan ci ene la ci amuri mu yor fanan ne ado ban mune so ada bi jehe ala fi la futur dafa bu ga sey akie pare ko nundu na so day solo comme bu ndek ba karamu da ko la mune buñ ko jafé dal ñu nañ ñu ne la la ñu ne té rentan ñi ñi ke ban ci jëkëram taaju asala je pare ñu ni legui
alkaram da ko la mune bulan ko jappe da ado bandal ndax ada bi jehna wala dina kaste mune lolu amul ben problem alaykum kewluma ci kaw goor ni fi ma fendo ci kaw lo xamne fal na mu sole men ci gene liñ def fi am fa na fondo liñ def ci sen bob bil mal hakil mal ni mbiru xel bu rak ni ma ke furi hadanyo ci ko deful na furu ñaawal niwi fo la simple paro lu do rek ñom sen di solo yi bi simple rek kasi da ro mune lolu problem wala har jola tariyana wala mom wërsega mo gaw ké so do do pour am jëkkeur ado banda doron fék ada bi jéxna do la fidal amna ku ko bugu a fudura musse kasi do lolu lolu amul problem ano way fudo ak ko musse mo ano be nga ñaan ñi ngay fu ko raw ila ma ñoo yaala sen sét ya kasi do do ko lolu problem ñen do la suno mune ki mom nahara karnantil da lolu de ñenti wër la ñen do fudo ci ki takase til tan nañ kilé manam fukki fana kasi wo ko fi pour contane ak mom ñi ma ñoo ku do ci wa sét bu bé a bo jëlal ko mune lolu problem ki wala mol kanam da ko la mune nit dekkal buñ ko jappé dara dé wallahu ala mune yaalla dé bima son son dé ci keb lo xamné tamara al kaaba mune di jëf khabira akile bara be kullo yaalla mu ngi yeg lepp di no be da do mune dine bi mbaar na rek ala karam nañ jang e musul hakko di mune joxna aka jigen aya ke ma fula tan sama nena ñaar témer aya ak fan wér ak ñeneen suratu bakara suratu bakara wala juna hakka fi def mune amul problème de alaykum atubakan yeen ci kaw goor ni ci ma fonto ci kaw lo xamne arratu alayki sirat li nga manam li ngeen woné bihi menna lo xam ci li ngeen woné men xitiba den sa mbu fi ñeneen moy pour ut jabar musul fala afke far mune jigen bi mu ngi ni jëkëram daalino da hakira waaga yow sa xel mum ci kaw den do hakira waaga itami xelam mum ci kaw do hakira waaga amna kenen ku xelam nek ci kaw kama ñu ne mu ne bu ko wudde abe ado lako mum ci ada xana bula muso moy kuñ fasé sa ko ke ña ba kan ah koku jëkëram mum ko ado ma mbam fulu ta ada bi jéhangu kama ñu bu ko ut ne muso be fur ya ado ko fegentene jigen bi mum ci ada ila sala ñaw ñaw noko bugu kana idante bul musa bu netale sa bok kana mo ke ko la ko ñu ni kenn ci mom nakol bëgëna la takka kané fan karafa bul tamé denk bul def denkané bo banda lay photo ci wala ngir takka sey ada ado kon mu ngi ci ada bi ya dun nankan nga tedak mom ni oké mu so defé lol dé bal la bure su boba dina la xagn xamna la ado banda su fekkene dana sa ada bi dafa jé da so do ko amati al hala do ci kaw al hala yeen al hala ale photo ci moy ngeen takka sey ado kon ci ada bi dun den kan ko la e bi ado banda binen bi adabi ngeen tedak mom haramu dal lol dafa ara al hala saban jam mune ci benen al hala ali afule de wax ngeen ko de fale kan di ñoo ngeen gëhante kat ado kon ci kaw adabi bi la ado band bi adabi jeen ale na fudo sir ngeen ñoo takka fofu na haramu dal mune lol tamen aram na men data mune li dagan na yaake moy nga ties ko fi ma fondo ci kaw lo xam haratu ale telen di roje manam ngeen taxlan bi fi men na ci lo xam min xidma den sa mo mo so ñi noot moy pour out jabar bi yalla ke zero mu ne xam nga ne ci pour out jigen señ kila ne même moy mandar da yum doon allons tare ada mu ne pour xam ko dafa yomb ni moy muso kan mu ne su jigen goor su nomé jigen xana di am ñaado ci waxinam sa ana la ma ñaado ak melokana e bala ñu la fere ñu da ngay xam ne ci da bu gëna ci ala ko kasi dor mu ne yalla mu ne lool amul yalla ala bi ka dal bi so mu ne yalla du de tej buntu yeb de parenté do so do boko le tej tamen parenté ak horum bula da de baye yenn buntu yenn ji mu pour nam nam no dama don la fudal mu ne dom adama dafa lot sa ko na la fu muso ci du su gisee kum bugu o don ka tele moy pour diko tiax kasi dor mu ne lool du problème mu so fala da ado ko mu ne jigen bi mu ci ada wadé kon don diro waxtu bu ne yang koy dem nuy wadé baaso la waxtu bu ne yang koy dem may ndon non do bi kaas mu te bu ñëkk ba do ko daan may ko beto la de mu ne amna lu nekk ci yow wala ka fay ko wala nga naan ko ne ñi nan de at bi de def na dem musu ko do man tamit de ma ngi bëgg jabar de ma ñoo ko do ma ngi bëgg sédd ni musu koy maat mu ne su de ko jigen bu dafa la fa musu ko do am dafa musu ko do jigen bu hees la bu ni musu su do na musu fekkal jigen ndala fa mo so tiron la ngo jigen bu gatta e te ko la to mo ne yow amna ci lo ne sa man ni ado ñene mo ne elek soko ñewé ba la man tere dañ na ah li mom bertu ñi de wo tere ndir ci fa ne do façon bertu ñi yoy o ke ci ci fa façon ke ci yoy la fa lol de du problème mamba la wa mo ne bañu ñu aw ak nat wala li anu wala ngeen neub ko fi am su ko al fond lu to ngeen neub ko ci sen bop ñim be to lay de yang ko bugu e ko do la musu faada sa jabar jabar walla tere wala sahar jabaram ne ado bandam ba ñene la fekkene ada bi jeexna dang koy out wonde ka mu ne lolu du problem alman la alay ñen lon na
mune yalla xamna li annakum atul kewlo ne yen goor ñi de fatazkuruna hun al bafal di ngeen wax wax bi de ne kew mu so kan mune jigen bu suko goor nawe kanu bi gama wono mune nobel du de nobud amé dañu fa mune lu yaga yaga fam ala ala na al bafal yalla xamna ne da ngeen koy wax bara sira de waye na ngeen ko atelu na ngeen ko tiax e kana ko en bu ko gëna leral wala kim bari mune waye nak la tu wa edo hunal ni al kan e promis al kan ilahi digni la bu len dig de ci rank lor wa ci secret bu len dig e ka ko koto ñini nakoy dang koy out ci sou wala na fa kullo ko wala nga wax ak mom ci sou wala ya kullo do jeen wala nga ndialo mo ci sou al kan fa nak mu ne bu len def lolu ke jamar be la fa ñini mu ne goori bari ñokoy bu bayte la ñu ya dak yow nga commencé te dak mom abe a do to fe ka mu ngi ci ala bi do la ko do ci ara do ti amna ko amen dana khalisam oppo na ken bar jeeko waye jeek mom kemel semba war tan keti goor go xamantene mo okku su goor akala fi sen demal koku de borom doole la ni la ñu ala karo manam ci walu tedagu mom akafa la harjabe ala be wane wursak mom yalla ba men na musku semba war ko xamantene mom ci walu seeg o kala fi ndi ci wala la lol da fay tax mu gëna bu o roy kana wa data joon lol de bu ko commencer dira ado ko ci fekk ya ñu pour wa sa sabla ni ya ñu na ta balan ci kaw lol nga xamne ki mo sumako minale li sumako ute du bañ illa anta qulu fana al kumada mo ne xana ngeen wax len rek kawlan kuma la manam wax bo xamne maruf amé mo kuma hakima ka men sou de koy la fi dal ba bo xamantene waxu xel la te len dodo ci kaw tia wala tazima al kana wakilu de mu ne bu len wakilu o ko daran ne kay fudu sito la de ngeen tak jigen mu so be furiato ama ado bay ka fudu ci mu ngi ci naka tey ngeen ne da ngeen di forcer pour takku ko hatta ya bloga fon ado fudara fogg ngeen baye bo ada bi ado ala kitabu ya men safi karnantil dan liñ binda moy ñeneenti weer ak fukki fan ajala wa dama na moy fi waxtom waxtu bi fu mu em nalbe fudu nalbe ado konti la mu ne su ngeen di compter ada biitam tey ala kana ko tuba karona bu len ko compter ci weeru tuba abuka fi mu ne du ko demonde kara do til mo ne wona amna wer bo amne ñaar fukki fan la ak juroom do ka jam mo ne woru la amna bo amne ñaar fuk juroom ñaar do mo amne ci amna bo amne ñaar fuk do ka ci tan sa ban ki amna bu ne ka fan wer ak ben eta konti non lol do ko mëna konti nañu sa do karo mu ne suñu weru xaw gi al wer konti la won lol ngeen koy konti comme am biisu ngaro comme tay ci weru ko nem bi mu til woro di def ñaar juroom ben fan la mo men faar ku genn aduna ala mu so ado da mom jabaram commencé djel adam min karo til woro mune biñi nan dal si djuroom benal wer djuroom benal fan karti la mune lolu moy wer banna ko non til woro mune bala tabaski bi wer buñi am si djuroom benal fan karo fulan jam bo moy ñaara wer banna til woro manam weru tabaski tammi djuroom benal fan karo saban jam bo moy ñettel wer muskoto til woro mune sam xare djuroom benal fan wala karna na jam mo nek ñeneen te lu wer ne til tan la kan so fa tege benen fukki fan ak la til tan wor lol da fay don fukki fan ak juroom ben wala karna til tan lol mo nek ñeneen te wer ak fukki fan asamo mu ne ci ëlëk sa kata way sandol pour dem ci kaw ak ñeneen no lol mu na ut ak fukki fan mu nañ ko taka mu nañ ko ut na bay da fa bi epre mu til tan ne seeti de mu ne do wax ne tay epre bi fukki fan la ak juroom ñet me til tan ne se karakine na ne me fukki fan ak juroom ñet ben wer joon til tan ne se karful joon fukki fan ak juroom ñet joola til tan ne se karsa daay tam fukki fan ak juroom ñet o ko til tan ne se karna o ko ko fan ak juroom alta konta to akaro mo ngeen ko konté non le mor karo mo ne ci walu so wala mo ala siñu lon mo ne ngeen xamne anna allah ko ala ni yalla de yalla ma so mo xamna de fi am fi gumen baldu lepp lo xamne mo nek ci yeen wa garo ale ke ko la do mo ngeen moytu yalla de ala yalla na membe do yalla xamna lu ba de ko kana tanya mo so la karo kana ta wanya ma noy deme bul deme ni ci jigen ne ke wadi mo so kana daga hakim mo ne su goor na be jigen abi ke ko du de baye hel du
ale ci ko de mune nañ def ndank wala mal suñu lo mune ñu xaf ne anna la ko ala ne yalla de ghafurun kafara rama da fay jéggalé xalé mo sabar la ale mon mom ku mu na muñu mo suñu ne na lo kessiran kessiran kuy ut jabar nak ci nu muy kessiñ ke abika kana no men ma mune lum dul muna recc yalla na ma fa mba ñen mune suwahul ne dam koy ut kana abika ta mo si lola de du de dox ak mon ci ala fa ko mba ñen na suñu na ko tak wala ke du ñoo ka tan di on ñu ñoo soor lool moy tax nak ñuy commencé di wax nak di koy maye ba ni mool fana do man denk way ci fegnante na def lool yef e kam so soto su boba do am jabar bi tamine kessir la kam so soto kessir bala wote ki kess jabar ge mo koy am de ku ela fi am so la do la fita mune so bugge jigen bi dal kenen buggu ko ni ndobe say den telephone ne so woro mo say sunu mu ngay telephone ak maye abam a charin charin mun koy charin charin diko ti fele ite ngoma tawala mune yow nga rus lolu e ko bo ki la kasit nga buga def lolu problem e be fola mo so itu dina nyaata jigen kasim dimu la de mune amna problem bu ndam bala bi ka ano ko ma mune way du de muna dem ci ganaw ana ala yam fodo mota yalla jegal na halima nyaaka so mune halima yalla dal dafa wonno du moy wala moy ay ke nyaaka so la mune mota mbiru nit do mo adama yeen sa da ngay du moy yeen mo fi ñene na la ci wodo gaje mune kuy ut jabar yeen mbiram yi amne cheikh la imam la mune su fek ende na cheikh la sa su de moro la mu su de serigne la he ke nyaaka so mune da ngay baye yoy de ni ngoma to la ndong ko mu fotale wul su fek ende da nga rus yoy ndongo bi dina jël jabar bi six ay baga da ay dan kuto mune nak fo nga am 4m nak kana tambi dana tambi ko yeul opol nak ba o kessir ndo ni mo kessir kam ko to kessir ndaw kessir yu ndaw yoy non kana fa lo do am jabar de kana fa tan sande mune ñaar ye ñaar timer ak panwer ak juro da suratu bakara mune bele ni suratu bakara la ñu mbé dani ro men mune lu muy ñaan ne simo de ka julli ci nañ jang fi wa fi mune xet bu ne man dinga suwa man dinga suwa tayal mo la nga kar mune xet yef la juna ha kasita ko rek mune amul problem tamen alay ko to gam kaw yel intalaqtu mun nisa nale musul bula ngen fasé jigen yi ni mo ta da musul bula mune sunu deme bo fasé jigen malam tamassuhna madam alme la ñu ya jigen yi nonu tedo len ak ñom fu do ci dira mune ñu tak ñu def sé bi e man do len kawal way ken de teul ñom jigen bi def lu na flo def way dañ fay ni chat bi yeb wala do dund wala do dund amna buñ duggal ak fekk duggal ñe ke wona dama so ban mune goor bi ñew fasé jigen ko ki de bañad mune lolu ate bi ñu mu yalla ne dund len kawal mune xam nga suñ la duggalé ci goor bi yalla mu so bul manam nga teud ak mom après nga fasé ci jaba e bi ka flo na flo kanen su boba do la ci sa chat bi de ndam do ay mune lolu passé nañ bari ma dund len kan mune way gis lo ya muso bula ya gislo na fasé sa jabar bi fudo na flo do mune legui tan bi nak la gina hakkata alaykum alkan mune lo du problème de pour le sen kaw enta laktu mune sa nale muso bula su fegen dene da ngeen fasé jigen malam tuma suhna karanyado malam tuma suhna karanyado malam tuma suna madam alme ma manam jigen yo xamantene après bi ngeen len také bo nobi teddu la nak ñom e be mar ko to mal la ba mune ma romé ko do solo la ndax lamb bo xamné dafa am luñ koy téké wala balama do wala laal yaram bi ni rek ene mo so foto ci mune so také jabar ena do ndo bon la so dugal mom ci ne e dia so ta bara manam nga am bané ci mom né foto wonde man ñana millénal ya so so fékante né nekul sey warlo la nga mom diko fon e danta wala ba mune ci lool nga em ba wala ya wuraral wala yow tedd na ya dundin kan manam tedd nga mom wala e da e fuda do to ba manam ag nga ci lool ak ko la foto mune lool lay wax ni madama almi man kafu ñoo kafu lan mom aw tafrudu wala al mansudu naful biyoke wala yen joxewulen tammi cangi lahunna nimbula musola manam ki nga xamantene mom lañ fassé ni farida dala fudu naful ala len nem fo li nga xamantene moy cang bi ngeen waxante ak mom joxulen ko ko fudu sidi la mune takal sel adam dawol mune fofu la en man don den kawte way mom yu teddu ta goor e man fudu naful odi bo pare fay ñu tammi cangi toye ma ñoo bon moy goor gi ñew fassé sel sa am nañ na ci lool mune leg luñu wara def wa matti ona albe e son mo la da xamnda ale ale ci wonde mune da ngeen bi dalal sen xel
alal musa men fa men nako do siyar manam ci ki nga xamantene mom xalitam dafa bari qadru ala ala soto kon mom dal ak ci kaw am amam bu num ko mané walal muqta be foaro ko men nako do man siyar way mu ngi nekk ci kaw ko xamantene kogu alalam bari qadru wa dafa na la soto kon do mom tammi numuy amé numuy amé ci kaw lolu mata an asasun do modi ande na jël nak mu neexal xolam ci lolu bil marfa hakil ma ya ba ci walu xel bu rafet haqa mu haqalati do way lolu akala nak alal mofe mo kendo taw ñoo xamantene ñoy ñuy def lu baax ya la fi dang ko yalla di yakundu le manam nga dok bané xam e ko yela frosir nana ñu takk ci sey e ko yé ki osor nana am nga jëkkal e bo kontano ko kontante bo lu ñu lañ nekk e ma la fu na ful di te joxu ñu cyanam e ma don denkan e bu teddu ñoo mom ki baro na la e xibar ñew e ko ya bula ñu né fasé nga ko ya fa na ko yandi mune nafar nga xolam ne isa hakatu mas yefen dial ko wax ne hakatu mas yefen dial mun nga jox ko dara ka ñoo se wandu jox ko ndam fay wo mu jël de mune lolu num doon hakilma lolu e ko xalaat la so do la yara e ba am am bi la la nga ñoo ko ndo sa xal manam sa yene de sa gi so suma na def jox ko ndam fay ke ma fa tan sama no mune yi ñaar témer fan wer ak juroom ben wa intalaqtumuhuna nal na da musul bula mune su ñu ñewé nak fasé jigéne ndal hala dolto ne manam ci benen mbir lañ ne min qabla jan an tamassuhna alki la ñoya bala yeen ngeen di teddal sen jabar yoy wa qad faratu wadum ala di roce c'est que yeen joxe ngeen allahun namusol ya jigen yoy jox ngeen len farida da fulna fulo moy sen cyan bi ñen do yam fofu do sir la bi nak da nga taxone naka jigen bi ko fudu na fofu le kiliye le kino ni cyan bi jumni la waye joxe ñew jumni bi misal fe bu ci misal bari man na la ñu yar ke ma dundi ka waye bi yalla dogale nak yow musulo muso tedd ak mom e ko yabul leg yalla dogal na ne dang ko fasé ya fudu na fulo men di ya mu ne bi nga joxe nak cyan bi bay ma dunne ka ndax na ite dog mom eta beta du nekku na da ngay jël eta betu la je nekku na da ngay bayle fo avec 50-50 da fay don 50-50 e be talante o tulabulu da ngay jël be haaj bi tu bay ko ci mom e talante mo don so fay ñu delo la haaj bi qad faratu al tole futuna flo di man da yeen ngeen jexe cyan bi allahunna musolli jigeen ni ngeen tok lan sen farida ta la furuna flo la lolu farsala ci mom ina atable ma dunne ka no ñew bay ko feka te dog mom fa ne suf ma auto fon talante mo ne kon alal biñu joxe non xajam faratu ale mendi moy li nga len bi jox fu do na fa talante wala betu la wul manam sey di cyan bi bobu xaj bi ngel len jox talante o sey ma ni delo la xaj illa ya funa funi ya fa dal du rek yam day jegal la funi to ko sa nga betu ana nga ne jegal na lepp ba nga de di buton ndax li yepp ci ci la delo nta mo je talante wal mu ne xaj bi ma ci am bar ngatu way na ko fa bay wala musola moluko wala jigen bi ni tammi wax ne ala be sayam na ngeen ko delo lepp fo de muna xana lolu ba non de way su nekul lolu nal walet su ngeen amé xulo e be fo la talento da ngay ñaka xaj bi fa na fo talento mom tammi da fay ñaka xaj fa ne suma fo talento muna amna mbir bi xajam fa rato ale mendi moy ni ngeen fatal ci ko da illa ya funa funi yam fa da de ana day jegal aw ya fo wala wala mo yam fa da wala nit ki jegalu bi adi ha de même bulu ko loxo ci kum ne ko da don ne ka photo siro manam tak sey bi ci loxo kum ke wame be mara photo siro manam gol bi nga xamantene mo yoro mbiru tak ci dawal fana ko yam fa da ana ko wax ne man jegal wala muso ko yam fa wala jigen bi wax ne man jegal na ne for muso na su fekante na jegal ne sun ko dolam fekante na jankala al fal men ya ni mo ne gol yi nga xamantene ñoko wala ko yam fa da ñoo ne a ni de jegal ne mo ma yam fa fekante na gay nangu ñu mo mo talanto boba ñom ñepp haaj bi wa anta fu banal yan fara ne way yeen su ngeen jegalo aqrab wala sudiado de mo gëna jégué nak li takwa la ñaati man ci mbiru gëm yalla adu rek kewlo yeen goor ba ya bedil way yow comme yow jox nga lepp photo ci ko ko la gëna buñu takké ci bi wono te bay la lan dundin kan wala ne yaakar ne dinañ ko jox da baram pour mu duggal e def wala na dana bula e yow sa jawani e yow sa bobu ya ko mu yi abé amé man sankane hala yow bulla ci dara wala fi ada lol mo gën ne ba kan na dum e so koy laati ci souf eta be de le bin la jox le wala tan sawlu fadla la kana ñu nak samante yalla hormo de sonal ngeenel bi nga xamantene mo nekk sen digeent bay na ko al tema moy hormo bi nekk sen digeent hormo le muso fi
fiima horma motax nga am jigen bi ko don de du xalis de dina ne moya dina ak doomu adama ya o do xanna banda moy motax su jehe o ko dolo lolu xalis go ala kana wajibe hormoti ñu xol nak lolu nanjel horma wala tan sal fadla ala kana ñina fi sama horma la bi nga xamantene moy horma sen bayna ko anal bi tan ci sen sen digen tek sen goroy inna la ala ndax yalla dem bima son fenande lepp lo xamantene tamala ala kana mba ngeen di jef ba sira be jere sirum bu lolay tamaf la tan sama woro ñaar témer ak famara juroom ñaar nal be mu sol dira mu ne su ngeen di jexé jabar ala di horma jox len ko ci horma man nga keba do ni soose yi bayram su saba ñom ñetti seer la ñam ani wala wu lor ñom la judon lor adamo ke baran ke ci mom mo nekk sen tamen bu adana ra dem mo su kilen so mom mu ñoo am ben dom bayram su saba wa ci ci ñetti sistan yi e be dinke ñoo ñepp ñu am dom bu e be lo dinke ñom ñepp sen dom bu e la fa ñu na bar ñu na dem mu so ñi ñepp bu gëna mom dom bu jigen mo saba ya ñi da melni ñetti nit yepp nda bayram so la moy beel te ñew ñepp ay seer e di wala ya di ma ñeñu jël doomam yi ut doom na di dola ci ko jëne teren ay ñu fulo balé e ci mom de ñaar yi mu xañ leen e kanda ko ya ñom bu xañ nañu xulu e be ka ñanda ñom ñepp em nañ ci mom ana tay ñu nañ ka ñoko ma ci la ñom ñepp seen gënaaw ak ñom ba dañ den doy ko mu ne kenen ci ay naka doomu ni jaar ni ma na nga nañ de mo so di mu ne ko suma la jëhé suma doom bi sama na ra ko jow ke la doom mu ñew def la lu bon e be mu na jibe la su boba ay xol akam baram betal la ko jibe ko wa ni jaay man sambir rek la xol nde sabar la sabar la akay ko sa ay wala ko momay mu ne legi deg na ko ko kado ay baram din do ni nga mu ne laati benen jarba o kay ko nay ko kenna mu ne ko man de su def suma def dem baram bala ko wala jibe la na xol suma yum pañ birom nga sabar ko defé momun ay baram din sabana ñu ne sabana ñu nga laati kenen ci na ñettel ko ka baram nay ko kenn ko suma ni jaay ci suma defé dara mbé xorom wala jibe la xorom la ay xol suma digënde xorom mo ya sim xorom bo xamantene motax ma ci ko ana ara dem di wol mu ñew jox ko doom bi ande men ka baram jibe nak ci xol ni jaay nem baram faat su fa ni jaay bi neeku ata fenje la bu boba du gis dal baram ba jibe la way ci xol tani yumpaal nem baram ba faat yumpaal di deewe ata mo la ko jibe la du xol du xol ken baro horma jibe la hormo ki xol hormo hanne baro ne baro ba be fa tan sa ni jaay bi ak yumpan bi yeb deel abe hormo la jibe boba mum hormo la o dal kana ñu na hormo ne kon buñ faté hormo al nal bitam tam suñu digeen tek suñu goroy ay ko tam benen ay kene fulo mu an etan sama ne ci mu ne ñaar témer fanwer ak juroom ñet hafizu al fitankaro na ngeen otu nak la salat al salol kan ye julli ci na ngeen len otu bu ba alekeke alekew alekew wato moy ngeen julli def ko ci wax salwaade lulo be juroomi waxtu yi salatu ustaz ko sal be te bakata ci julli bi nga xamantene mo gëna ba dool ko alan sarolo moy ñeene ñeene takusan dool ko subala ñeene ñeene subala e salo be to fa jé wax nañ mbiru julli aha dara wala maamu alan sarol waye lu ci upp nak moy takusan o kuma al sirlo mu ne ngeen taxaw nak billahi alayhi ngeen taxawal yalla kanita alayhi ba mu ngeen jamu ko al deeto yen ñepp ni ayo la jiwado mune aya bi bimi wacha dama mol ka salone di am bobu nit ñi dañ daan yobu julli ak wax ci mo dal salone mun nga fekk ngay julli ne ga salam alaykum so nako salam alaykum ak wa alaykum salam mun la wa alaykum salam ne ga naka wa so nako naka wa naka nga def naka nga def ak amute mu def la koy teel imbe salone la mbatu mune la ma ngay julli ha ben raka mom la dess ina ko be fu lo lepp da ngay wax ak mom imbe salone fekk ya ngay julli mo kana jama nit ñew ci juma ak mo dal salone fekk ni ña ngay julli abe lo remenda ci sikki mu den na ka faal be lo jël mu nan ko ñaata rak ngeen na ka faal be lo nan ka mu nan ko ñaare rak wala ñaa ar ka kon dina sa ngeen continue julli ar ka ra salo ngeen di nekk di julli ak ka fa ne salo bada mu nan la suñu julle bo no mbé fula le ma la don dina la soxla ar ka salo ko ngeen continue sen ko dum ay kan ndi am sa mo dañ dan yu walé julli ak wax fo ayo ji bo bi la ay du wacc wa kuma ci lo mu ne wa kuma ngeen taxaw billahi alay ngeen taxawal yalla tanita li de ngeen nopi nak be salo soy julli kana di am nga baña wax ni taw re di am so bu tey nga wax ay la salo ti mu ne sa julli ya xono fo imam la ko to de xana ci mbiru imam bi de qabla nim bada ko manam qabla ak bada ak di am da ñoro su di su ngeen waxe fofu ba no won de wa su nekul lu ya mo salo ti ya wax de ya xana julli ayo ko la gana bi ayo wa ci ayo ko to benen ayo fo en xeftu nal ci lan mu ne su ngeen ragale nak nal ba jari ci non ngeen di xex
ci salaw ma ñina bu la manam julli mom waruñu ko baye do taw muy lumu tang man do way tangu do sa sa da febar nga da kenn wala ya nga wër salatu duro muy juroom waxtu julli ko ñam na sall mu ne lool dañ ko wara julli bar na la jeex de kelo ko ci fekkante ne yeneen nekk ci xex ma man ko la baax ci fekkene jaxew bu baax al jama salon na ngeen julli mbolo aleta la fulat ngeen seddo ci ñaari haaj ka fa fono benen mbotay bi imam no le sa imam bi julle ndok ñom arkan ci ne ben araka adulena ngeen dem ayal salam ngeen ngeen ñew mu julle len ka fa fulan jam benen mbotay bi arkan fulan jam benen ñaaral raka bi imam do ba mu ne su fekk ne tangu tangu mu ke ne kelo do ba ba su fekk ne xel mu ngi tang jeur ni aya do ko mu ne benen ay bi lolay wax ala kelo ne salo sama mu ne na ngeen xex and ak julli farjala mu ne nam ba ci wa kaw ku nek ci kaw tankam rek ki do fay ya ngay xex do tam bo fay ya ngay xex ak ya ni salo samba ni yo bala ko julli be ma kaw ma tan lepp lo nek di def ñat na daw da su ak fo munti wonen ko ko salo kra tu ko defé waxtu julli aw ko ban wala do sel len su kan fek ya ni war tan war way wala modo kan wala lu melni lu alka sel kan so man ko sel rawat lepp lo xamantene mom ngeen di war pour ngeen di yobu ko pour xexé kay salo waro ke mu ne waxtu julli mu ngi nek de ke lo be duul mu ne te xex bi mu ni tang ci lo de tourno te xex bi duñ ko mëna baye yo da fa lol yo nga dem julli ci samba ñoo mo ngi yobale lan ñe sal so roka mo ne so jangé di sa fu da jimit la nga ag place ñi am ne ni da jimit no ke ka so mënul seug af wallahu akbar na nga wax allah akbar men ka faje liñ de wax fo yo faje nga wax ko fo yo ko sama allah liman nga wax sama allah liman ham ya salone fayro tam mo ba nga jël julli bi ak fayda nga yobale amen sou borom ak tammi ya ngay sandi ya ngay dawal fasbi ñu de salo kana tu di yeb julli bi buñ ko fa bay mi sima ne salo lan julli ak julli la de ki la waro mu ne ci waxtu yonante bi tuddu ko do ki nga xamantene dafa tuub ci el ci tuub bo ne salato na ñu dañ de ci tuub ak sarto ki la ndo tuub la yonante bi mo xam na ne ki da fay tuub ba ka hijra waye pour def hijra ta bo ya nga taw pour joge suma dekk ma tuxu ndaw na ko duma mun lol apa ko bismillah mun la bismillah mun ton daw nonguna nda tuub la waye dina tuub de ba jadi kelo waye pour dem heej ndaw na duma def lol ka son akato won mune daf de nangul lol nda tuubi la mune da fay tuub bar son waye or muta won nola duma mun lol akato mu day nangul lol nda do tu nola ji mune duma mun baye sangara akato muy nangu ba nda su mba tuubi la waye dina tuub ba ñu salo waatu waat waye julli waxtu bu ne nda do nola lol da duma ko mun akato du de nangul lol de akato kan sarato mo de la mo mu ne du teel kenn sarto de ko wek la misir mo ngana da ngay nek julli ci ta sal ne yow do julli akato mu ne du nangul lol wana kelo du da ñaw ñaw motax na xex lum tang tang foy sal fogg na julli de fayda amintum nal na da la ma ne ya so su ngeen deme bo am horuté kelo banda ten ko manam xex bi jeex na legi yena ngeen dal fa la kuru lan ci ala to mu ne ngeen sabal tur yalla de al fi sal ngeen julli kama allamakum ko sal ko nya fa ngeen ñaan ko ngeen jangale mbiru julli ka ke fi to ñu ne nga julli yaangi tok ka ke lo to ñu yaangi julli yaangi taxaw ka na sem nga baña wëru wala ni ma kenda wala su fekkante ne wëru lo yelo nga taxaw ye sem nga wëru ne ma bamba su fekkante degeer lo ye fi nga tok ka na sem nga baña wëru ne ma bamba fa fekkante ne degeer lo ci lo fi nga tok ye sem nga wëru ne mo fa nan so mu nu lool ye lay bu ba karo nga te de sa ne jor bi wala marara wala nga sa chamu wala wala sa ndig bi ko la nga ñu no febar febar sa lo kanatu bu fa bay na be ke dal kere su fekk ne yene ngi wër kan ke la kere ay te xex amul fa zikrullah su ngeen tuddu yalla al fi sali na ngeen julli kama allamakum kom no len ko yalla jangale ala kalam bi ñam ko yalla jangale ma fen na ci lo xamne lam ta ko an man ke fekk yen ne ko lu pour xam lool no yan ngi la kan bala yonente bi ñew mo man sa ko ñalan ken xamul won yefu julli ala mo kalam da mo yonente
mo jangal ni ñi julli ci loolu asaba ali akete kon mom xex motax ngeen defé ko ni courant la asaba sal defé febar motax nga julle ni def ci la koy def courant kon té ne ko ci febar ne ko tammi ci xex ala sarokan su boba ngeen julle ni mu waré sarokan bi julle bi buñ ko baye té na fa tan so na mu ne ñaar témèr fan wèr ak juroom ñenen Allah dina mo lu mel mu ne nit yo xamné ci taw fo na yara waato ñom ñet matal nañ seen waxto ñen ko atu ko ci siyen way zaron ya touro ci ñu baye ci gënaaw ak waaje mu sol ñu baye seeni jabar sa ne mo faara ne sun dewe ala mu sootu mu baye jabaram bila ala mu sootu bin baye jabaram wasiya da fi wasiya so na def wasiya so ne ak waaje la mu sol ye ci jabaram yi mata an sa ka balon de moy pour dundal len ila la hawla jamin sa yalam bala ak bi di olbatuko gaira ikhaja la kanay finde fek nak du ngel len genné ci keul al kanay finde bu len len genné misal fi lol misal la mo faara nit ki de yalla nga ado fo la te waxon nañ ci ada jann wakati bala lol di am fanje ci lan ko wala be ci dafa melni ben mbiru ak mo nek di am même mo faara su nit dewe fanje momé atum lumu ak ci yalla bu da fay nek ci negu goor abé balula mu ngey dundu ala xam la je bi du yeko goor ba ñu aya do mo na way aya bi même tam bi da li nga pass ni wala na baña ñu suman lol mo ñew nak aya bi karma tir tam pour né ñenti wër ak fukki fan ak karma tir tam mu def ko ñenti wër ak fukki fan fonen de muna xana li de ke wañu gorge ana da ko ko mu ñew wax ne bay tawad la ko kam mu legi pour am place bu mu nekk mo faada suma dewe na mu sol kana fi de na ko da mo jabari da bu mu genn suma keur jamm sangi bala ak ci la ko programme ko programme sen wala jamm be ke sol la wala bala jenni bala ñi am dikkel wala dund la wala fuñi duggu wala jina mo ne wala ñi nga xamantene ci telephone ay fa ñom dañ de men ko atul ko ci sen biir wala jamm ye touro ñu baye ci gënaaw exagé mo solo sen jabar yi wosiya de wosiya ke ñu wosiya gaay le exagé la mo solo sen jabar yi mata ko fi balu ne lañ nañ dundu e la fone la ko da la ñu dundu ci sen alal fi ak la xol jamm sen jikko bo dem ci ay at gaira ixaja la kané way nekul ne pour gënné la fay na xala jane fenti te fay fek ne dañ gënal sen ko fala jina hakka fi te boba amuñu problème ande ko atul kan ye ci sen kaw fi ma fon la ci kaw lo xamné fa anna mo solo même ba lol ngeen jëf fi am fa hin may fon do bofu ni ma do fakil ma ci kaw lo am da moy yefa xal ni mo so ban kay wala fo mu ne ci fek ne digen da fo wala suma jëkkel mo bare anen te to be ki la jam man de duma def lol yef fi baay bon ci keno lo wa so le neeg bi mu na don neegul wa ale yatimo le na fa ale yatimi ya moy jirimi men dul ba ko non ta jola do ta jola ko neke ñun duñ ko fay te ko kam ma birna ado ba ndam def findi la lool mo tag bi ada bi jehe dama wara genn kafi do lool amul problème wallahu ala muna yalla de azizun qurba kula ma sa mom de mun mom gunna lepp hakima ka ko be ta de def lepp nu mu waray wala ñu ayo la folo ta wala aya bi mo ñëkkele karna antil tan ya bur manam ñent wër ak fukki fan de daal ko masale o karna antil tan fana de ñent wër ak fukkel fan e beta rakki wala so la ko da ngay nekk ci kër goor gi ala bon kon ci neegam ba dañu no waye pour dundal mo mo fontala ah ku ne sa boss la de ando ko do nante dajé ndax xalis bu aga ni benen ke o fa bi goor gi dewe ke da la na ah dañ ko mirage mirage wala mirage lañ def dem na la ni dom bi ak mom musona ni ak manam dom bi dafa am akom ko digeen bi tamo mo be balu re ñol la mu ne ku ne sa cieur ngay dundé al de balu la ñot mu ne den en ñota la bu jël cieuru jaamul no bu ko dundé barak talad la mu ne waye bërepp bi ngeen di dëkk karnantil da fofu dañ fay def ci wé ñeñ ñeñti wër ak fukki fan kema fu la tan na ne def ci cieur bi mu ne ñaar témèr ak juroom ñeñti fuk wala lu mutallaqa rabe bula muso yan mune mu ngi nekkal ni fasé mata on son son de masé wandira manam pour dalal sen xel dur marfu hakil mara moy ci walu xel bu rafet ni muso bula mune so fasé jigen bula non ko diama way nan jox ko dara lo xamantene mo lañu wax bula non ko bula ro ke sunu le moy ndax fasé jigen bi lol daf ko de naxari ané xale fenna wa mu nang ko neexal dara comment am da fi wa manam comme passe nañ ko hakka mom hakko la de lolu akala de alal muttaqina ala nyaata ko fo xamantene mom jaamu ka de ya aya fulo ka alal muttaqina mo ñu mal ka mu ne benen ay bi dafa wane ci kaw ñu xamantene ñuy rafetal la lolu ko de ko de ci yoll ñu ne ñoñu ñi am alal wa na ñi aya do ko ane bi ala nyaata la nal mo ta benen ay bi wax ne dedet ñi
ñi nga xamanté ñoo ragal yalla ñoom la wax kama fatan na nek mo ne ñaat témer ak ñeneen fuk ak ben kazalaka tan mo ne ni la mel de yu bayinu la alaka ko indi yalla da fay won ni ci lakuma atuliya da fay won ni ci ayati alaka wa ko manam kemtila katanam de tuma alaka ko na ayol be balu yalla da fay leral aya yi la alla kuntu man da tulu mo ne amana yeen ta ka fal ta ka ba da fay ñen nek ñuy am xel ne man kala bu ga xak lo xam so am so jangul do am xel ne man kala bu ka bo ñoo so jangul nak do mu na leral karan la ka ko jang moy leral bir karan la ka xak lo diam ne te jang na moy neexal xel ana karan mu ne nañ jang ana dino karan ñu jang suñu diine akana dan ko ne tan ko la mc pour mokal alquran ana ko ana kul karan sami di jël jeew ga harfu alquran ana arabu kam moyo way wala di deg arab ana suku la wala di jang olof rek dido mo le karan da wol mu ne te de jël lo lañ rawé oustaz majlis oustaz majalis dara majlis dara majalis quran wa tankalam quran dañ ko mokal rek suku la si walu jang arab kam fo si walu nak arab karan no te wote de lu mbir bi du jang du mu jang de ala karan de mu ne nañ jang ci daw karan mu ne nañ jang mo be ci hakilo soto ñun ñepp dinañ am xel dino ci do ci bo mo be ñepp ci tammi atam yeb su bo ba dina ragne ko ci aduna te ma fa tan na mu ne te ñaar te mel ñaan fu ko ñaar xanen daana rek ci dem ak tammi di ñaan nit ci ko sa ci ndi ñoom mu ne ngeen agali lolu ci nit yi man de nga kayela ma moy sosé ak même man da man nga kaw ma ak ken ko xamantene mënul dega sosé te mo surwatu fek yow mom olof na walé ka sura ka la mo da nga de la ko sosé wa na nga yalama de sura ka tax ñu ëlbeuti ko def ko pour al sa ñu moy dem da ñu ye ñi na ken gëna dégo ci lolu ala ba mu ne jërëgëñ jëf jaaram jaaramu